maa jàppoon yoon waaw dégg na may leen kii kan la sëñ Fall incha allah ngi tey alhamdulilah man ñëw naa dem ah ndeysaan ñëw na alhamdulilah ñëwul ah nee na ngeen may wax dëgg kon génn leen taxaw leen dañu ubbi collecteur bi jor rek bu débar bu ñu fa ñu ñoo koy jor waaw mën naa xam sa xar wa boy bismillah
waaye ñun ñi mu leen a arrêté ci kanam mu xaw a déglu mu xaw a xeex su ko def ci génn arrêté leen su ngeen avancé rek ñëpp day avancé. loolu kenn avancé baax na lii baax na. gën a yëngu tuuti ñu ko jël na xaw a kii tuuti na gën a kii tuuti yéegi leen suuf. déglu leen
ko si ma xaaral ko. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بوكي جوليدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نوغي لين دي نيو دي تامبالي سونو نيو اك سونو سيارة اك سونو ñaan ci khalifatul aam li taifatul muridiyya as-Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal mu yàgg fi te wér jaar ci Cheikh Abou Mouhamad Fadal di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di nuyu Serigne Mouhamadul Bachir Mbacké mii taxaw moom Serigne Fadilou te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di nuyu njabootu Serigne Fallou gi mu àndal yëpp Cheikh Ahmadou Rafahi Serigne Mbacké Maharam ak mboolem njaboot gi yëpp di yëkkati ab nuyoo akub siyaara ci turu Serigne Abdou Khadir Ndiaye xalifatu Serigne Mabandji Khoudia Balla mu jëm si ci mbooloo mi di nuyu Serigne Bassirou di ko wax ne Cheikh Abdou Khadir Ndiaye dafa am ndigal lu mu joxe waat ci siin jëkk ñuy jottali ndigalul Serigne Abdou Khadir Ndiaye njaboot gépp ci njiital Serigne Abdou Khadir Ndiaye Serigne Bassirou nee ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ndax ba jamono doye waar ba xel yëpp mekk bàyyi fi tund wi dem yow ci sa bopp yaa ci mooy nanguwoo ñu bàyyi fi tund wi dem ba ñu baree rëcc nañ dem waaye ginnaaw yàlla digalul Serigne Fallou li la joxoon Touba Njëgéej ak baatinu Serigne Fallou bi la téyaloon Touba Njëgéej tax na ku demoon ku ne xelam ak jëmmam dellu si waat na Serigne Abdou Khadir jekki bis wootew fii ci siin mu ñëw mu ubbi daaray alquranul karim ne nañ fi jàngale alquranul karim ne nañ fi tabax jumaa ne nañu dundalaat dëkk bi ku fi mën a am kër ku ne na fi amaat kër kon loolee mooy li ma wax ne ndigalul Serigne Fallou ak baatinu Serigne Fallou ba la ko téyal ba loolee nga bëggoon ci dëkk bi bañ a gent ci dëkk bi bañ a rànk loolee lépp mel ne dafay dellu si waat Serigne Abdou Khadir Ndiaye nee na mi ngi lay nuyu ci mbooleem turu kër Serigne Mabandji Khoudia Balla ak ci mbooleem famille Ndiayeen ak fu ñu mën a nekk ñu ngi lay nuyu di la siyaara di la sant te di la ñaanal ndigalul Serigne Abdou Khadir Ndiaye keroog ba mu ñëwee fii la mu wax mooy daaray alquran ji bu ma dakkati nay dox jumaa ji nañu ko yëkkati te dëkk bi nañu ko dëkke ak Serigne Talla Khoudia bismillah wuyul mu ne dëkk bi nañu ko def kenn ku fi mën a am kër ku ne na fi am kër kon nag liggéey bii daa bokk ci liggéey boobu nga xam ne moom la Serigne Abdou Khadir Ndiaye santaane keroog ba mu koy santaane itam nee na bu bis baa su ma mënee teew danaa teew si su ma mënti teew na ngeen xam ne bu doon ci dëkk bi itam fu ma teewul yéen a ma fay teewal kon bu ñu ngeen ànd ak Serigne Mouhamadou Rachid nii dana doy ngeen teewal ma fa moo tax keroog mu yobal Serigne Mouhamadou Rachid ak Serigne Cheikh Rachid ak lenn ci njaboot gi ne buñ fa def lenn buñ fa yëkkati lenn tadu ne day ci ndigalul Serigne Bassirou ak ñu ànd koog Serigne Bassirou fekk nañ ko bañ dëgmalee Touba Mirina di ñëw ba ci yoon wi ñu woo ko mu ne mi ngi Touba ñu wàññi ko waat fekk ko Touba leerale ko nii jotaay bi ak ni ñu ko Serigne Abdou Khadir waxee keroog nag jortoon nañ ne day Serigne Bassirou dana yónnee waaye jortuñu woon teewaayam bii ndax xam nañ tolluwaay bi xam nañ xat-xat yi xam nañ ñàkk man gi ba ñoo ngi jéggulu jotaay bi sax ginnaaw nag ñor gu mu ko ñor ak dëkk bi ñor gu mu ko ñor ak ndénkaanul Serigne Fallou lii mu ko dénk muy nun ñii ñëpp ñor gu mu ko ñor moo tax Serigne Bassirou moom Serigne Fallou ñëw teewal si boppam ànd ak mboolem njabootu Serigne Fallou gi mu àndal kon nag Serigne bi ñu ngi lay wax jërëjëf la jànkat yi waxoon almadarisu xablal masajid daaray alquran jaa ngi nii ñuy dox ci turu Serigne Mabandji Khoudia Balla waaye nag di dox ci sa roon kilifteef dégg nga ko gone yaa ngi noonu ni ngi yëkkatee xasaayid ba ñu jàngee alquran ba noppi ba nëgëni ci la ñu nekk di ko yëkkati kon ñu nga koy wax ci sa turu Serigne Abdou Khadir Ndiaye ak mboolem njaboot gi ak fu ñu mën a nekk
ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaara mboolem taalibe yii nga xam ne ñoo aju kër sëñ Mabandji Khoudia Balla ñu booloowaat aju ci yow ndax na ko sëñ Fallu waxe woon daa am mbokkum taalibe mu baax am kum àndal ñëw ci sëriñ Fallu bëgg koo jébbal sëriñ Fallu mu dekk sëriñ mu sëñ bi joxoñ ko sëñ Fallu kooka wëlbatikuwaat ñëw ci ki ko joxoñoon sëriñ Fallu kooka bëgg a gàntal sëriñ Fallu ne ko nangul ko ma bokk leen nangul kon nag taalibe yii nga xam ne ñoo aju ci kër sëñ Mabandji Khoudia Balla aju ci ñun ñii di taalibe yi aju ci yow ñun ñëpp noo ne sëriñ Fallu nanguloon taalibe booba nan ñu ko nangu la ñu itam insha allahu tabaraka wa taala di ñaan suñu borom tabaraka wa taala bàyyi xel jataay bi ak naaju tàng bi moo tax la ñu bëggoon a wax nañu ko waroon a waxe mënu ko a waxe waaye nag nii nga ñu jiitee tegu xeer wii ñu ñaan ñun ñëpp sunu borom tabaraka wa taala sàmm ñu aar ñu bàyyi la fi ba nga ñëw ubbil ñu jumaa ji insha allahu tabaraka wa taala lu yomb yàlla la ñoo ngi koy ñaan ci barkeb Seexul Xadiim boo nag ak yeneen yi ci topp mboolem ñi nga xam ne itam ñi nga bëgg a dugal seen loxo ci liggéey bii ak ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bii ak ñi nga xam ne ñoo njëkk a xalaat ne insha allahu ñoo ci jëkk a dox ku ci dox ñu dox ku ci doxul ñu dox ci ñooñu ñëpp xam nañ ko yàlla xam na ko sëñ bi xam na ko kon ñooñu itam nañ yàlla kattanal leen ba seen kattan yokk seen man-man yokk ba ni ñu bëgg liggéeyee yàq ji liggéey ko daara ji liggéey dëkk bi lépp yomb kilifa yaa ngi ni taxaw ñoo ma jox kàddu gi naa ko wax ci turu sëriñ Mabandji Khoudia Balla naa ko wax ci turu sëriñ Abdou Khadir Ndiaye yàlla fi yàgg te wér lu des ci man mii la desee ak sóoraale jotaay beeg naaju tàng wi waaye mënoon naa gën a jot lii wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëriñ bi nee na tàmbali barkeelam ci liggéey bi mi ngi nii sëriñ Alaaji Rasid sëriñ Modou Rasid di ñaan rek nee na sëriñ Bachirou nee na mi ngi ñaan rek nii ñu ko tàmbalee sama borom na ko ni yeggale nee na nu fekk ci lu baree bare ci jaamu ci yàlla lu baree bari te lu nu fi jaamu yàlla sunu borom nangu ko ci barkeb Alhaaji Fallu sëriñ Bachirou nee na sant na bu baax nee na xolam sedd na guy nee na ndax tàmbali woon naa wéet waaye alhamdulilahi rabbil alamina xelam a ngi dal nee na njortam a ngi gën a rafet bu baax a baax nee na yàlla na yàgg lool nee na lu ñu fi jaamu yàlla rek yàlla ko sëñ bi nangu ci barkeb Serigne Fall Serigne Bachirou nee na mi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di balu àq ñëpp tey balu àq ñëpp tey ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal sunu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon tàmbalee ko ci Serigne Mabandji Khoudia Balla ci boppam ba kii fi mujj a bàyyi ko sama borom defal leen jéggal ak yërmande nun ñii fi desandi sunu borom yàggal nu fi te saxal ñu ci ak jub saxal ñu ci sëriñ bi bëgg ci nun te nangu ko bu baax te mu nangul na ko ci barkeb Serigne Fallu Serigne bi nee na jërë ngeen jëf ñii fi teew nag gën naa dalal xelam Cheikh Ahmadou Rafahi ak Serigne Mbacké Maram nee na ñoom ñooy caati Serigne Fadilu wala ñi leen féete suuf bariwut nee na loolu nag dalal na xel bu baax kuy tàmbali daara ak juma nee na ñoom ñu ñëw teege ko nee na rafet na ci njort lool bu baax a baax a baax yan la yegg te yàgg amiin ci barkeb Serigne Fall da nga fekk lépp yàlla bu ñu dara dog ci barkeb Serigne Fall jërë ngeen jëf Serigne bi nee na kon nag day daal dellu ca daara ji ñi fi des yeggale li ci des jërëjëf yàlla na fi yàgg lool te wér Mbacke tàllal leen loxo yi waaw wallaay waaw wallaay waaw sous-préfet ñëpp waaw nee na mi ngi sant commandant ak sous-préfet ñi mu àndal ñëpp ñu ñaanal leen waaw ndax wu jotaay bi rek leen waaw am jaar na sëñ Cheikh Oumy Ndiaye bismillah